maanaam yàlla seede ne bu doon fédération kese du ma ko def loolu dama bëgg Sénégalais ñu xam. lu leer. bu doon fédération bi kese dama ko def ndax parce que gis naa ci match bi ñu jëm lay doon. waaye parce que dafa am nit dama bëgg message bi may jàlle dama bëgg Sénégalais yëpp bàyyi ci xel. dafa am benn nit boo xamee ne dafa ñëw ci man ne ma maanaam te ku dee ak sa bàmmeel. nit ki toog di ma seetaan jërul may fen. lu leer. Macky Sall jërul may fen. ba tax na ma naan dama bëgg mu woo moo la déedéet. parce que yàlla mi may suturaal mi muy dimbali. te mosoo leen woo. soxlawuma seen dara. nit daf ma woo ne ma dafa ñëw sama kër. ne ma ñaata laa lay jox nga wax ma match bi Angleterre. nga génneel ma sarax wax ma génne sarax bi pour Angleterre gagné. pour Angleterre gagné te Sénégalais la te kilifa la. Angleterre gagné Sénégal. maanaam ñaata laa lay jox bu doon xaalis ak xaalis kese yaakaar naa engagé naa kooku. ñaata laa lay jox te ku dee ak sa bàmmeel. soxlawuma nit di ma demander wala ngay bëgg lu la neex ba tax na ma naan la yàlla gërëm na la déedéet ñaata laa lay jox pour Sénégal pour Angleterre mën a gagné Sénégal. Sénégalais la te mi ngi dëkk fu soriwul fii soriwul digg secteur Yoff bi ma ko waxee ma ne ko man de même bu dul dara rek carte d'identité sénégalais la yor. samay waajur Sénégal lañ dëkk samay maam Sénégal lañ dëkk. même bu ma ko naroon def sax dinaa xool li nekk ci sama ginnaaw. nekk na gis nga fu la neex mën nga faa dem waaye lu dul dëgg du yàgg. wallaay. moo tax pour ñuy bàyyi xel ne équipe bi à chaque fois des fois nga déggoo mais dafay am ñu yàq ñu nekk ci biir. kon wax ji li nga wax ni am na lu ko yàgg dëggal ndax sénégalais yi yàgg nañoo wax li ni mel yow ci sa bopp yàgg ngaa wax ni am na ñoo xamante ni bëgguñu équipe bi dem. gis nga mosuma koo gëm mais biñ ma ko waxee tey xam nga yéen tey ci ngoon ngeen. 18h. vers ay 11h 10h la ma ko wax.